asalaamaaleykum mbokku téléspectateur u Khass TV ñu ngi leen di jaajëfal kon ñu ko baaxoo di defee saa su nekk rek ci seen i programme d'actualité tey ñu am mbégte ak contentement dalalaat ki nga xamante ni moom mooy Macoumba Diouf nekk directeur de l'horticulture nekk tamit maire de Latmingué Macoumba ginnaaw bi nga xamante ni bàyyi na la nga nuyoog mbokku téléspectateurs yi dañ lay daal di wax rek bisimilah ci at mi nga xamante ni at mu bees la ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim jeexal kook alhamdulilah rabil alamin ñu fas yéene waxtaanee lépp li nga xamante ni moo soxal jëm ci li nga xamante ni moom mooy l'horticulture ku ne l'horticulture nag di nga wax bayum noor ak li nga xamante ni moom mooy nawet gis nañ jéego yi nga xamante ni def ngeen ko ci atum 2020 bi ñu dëgmal atum 2021 ñu dëgmal tamit li nga xamante ni moom mooy discours à la nation bu président de la république Macky Sall mu bari jàngat bari tamit ay problème yu xamante ni askan wi ñu ngi koy faral di dund lu ci mel ni immigration clandestine yi lu ci mel ni tamit li nga xamante ni moom mooy coronavirus bi gis nañ ni mu yóbboo doomi réew mi rawatina ñi nga xamante ni am nañu âge bu nga xamante ni jàpp na magal loolu lépp nag ñu fasani koo tënk rek waxtaane ko dañ lay bàyyi nga daal di nuyoo ko mbokk yi lay seetaan. jërëjëf maa ngi leen di nuyu di leen gërëm yéen waa Khass TV di leen sant bu baax ci liggéey bu am solo bi ngeen di def mooy seen participation ci doxinu réew mi ndax ku nekk xam nga solo yi xibaar ak tas ko rawatina xibaar bu am njariñ ci askan wi ku nekk xam nga li mu tekki ci am réew te Khass TV mu ngi ci béy waaram mu set lool ñu leen di sant waaye ñu leen di encourager te di leen di ñaanal ay tànku kanam di ñaan suñu ñaan yooyu di ñaanit seen ñaan yi ngeen jiital léegi ci seen kàddu ubbi yàlla na doon wala boog topp seen tur wi doon ñaanu Khass ci pour yéen pour ñiy liggéey ak yéen seeni njaboot waaye aussi pour Sénégalais yëpp rawatina nag internet yu limu yu lool bari lool yi nekk ci Sénégal ak ci diaspora bi yi leen di seetaan kon kàddu yooyu lañ bëggoon a yëkkati di wax nag ni ñu ngi am cant ak ngërëm ci fi at mi jeexe waaye it fi at mi doore ñu am jotaay ak yéen pour waxtaan lu jëm ci réew mi kon ñu ngi anticiper wax nga ko ay waxtu yu néew moo jaar suñu digganteeg daaw mooy at mi jeex waaye ay waxtu yu néew moo jaar suñu digganteeg déwén incha allah muy 2021 yal nañu yàlla dugal tàggaleeg 2020 ci jàmm waaye it dugal ñu ci 2021 ci jàmm waaye rawatina nag mu tàggale ñu ba faw ak mbas mii nga xam ne moom mooy coow li lëmbee réew mi lëmbee adduna bi. macha allah kàddu yi am na solo ci suñuy door tey wax rek daanaka junj nañ ko ci li nga xamante ni moom lañ fas yéene waxtaanee kii di njiitum réew mi ci waxtu yu néew rek dina amal li nga xamante ni mooy discours à la nation. comme ni ñu koy baaxoo di defee at mu nekk. bu ñu tollee ci 31 décembre dina génn waxtaan ak li nga xamante ni moom askan wi wante da koy waxtaanee ci période bu xamante ni xëy na askan wi jaaxle na ndax boo xoolee ay doomu aadama yu bari loru nañ ci li nga xamante ni moom mooy coronavirus bi. dëgg soo loolu tamit am nay doomu aadama yu bari yu ay ndawi réew mi yu bëggoon a jël li nga xamante ni moom mooy gaal gi ba dem ci ba loru ci ak fi économie réew mi toll ana tey ban gis-gis at wala lan ngay xaar ci ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi jëmale ko ci askanu Sénégal. jërëjëf laaj bu ama am solo ndax tontu laaj bi benn fànn bi mu ngi ci li président jot a def. beneen fànn bi mu ngi ci li mu naal nar koo def ci ñetti at yi di ñëw ñu koy wax programme bu ñu tuddee PAP 2A PAP 2A mu ngi nekk ci trois plans d'action prioritaire ajusté et accéléré maanaam xàll wala gis-gis bi mu xàlloon booba mbas mi dikkagul
pour que réew mi mën a suqaliku bu jolli man moom laa tuddee émergence te mbas mi ñëw xaw a gêné lool dafa am gis-gis bu mu gis rëdd bu mu rëddaat jógin bu bees bu mu woote pour que ci wàllu koom-koom réew mi dellu ci raay yi mu toppoon nga xam ne ñoo ko doon yóbbu vers l'émergence nga xam ne ci juróom benn at yi passé ci li dugg doomu amuñ ci benn taux de croissance bu yées 6%. kon li sax ma ne benn fànn tontu bi mu ngi ci sa laaj bi mu ngi ci li mu jot a def mooy président ñu ngi xaar ci moom ci waxtu yu néew déclaration ou discours wala boog message à la nation mooy kaddu bu muy def at mu ne bu at mi jeex ak bu ñuy suba la ñuy def suñu indépendance maanaam feete at mi ñu moomee suñu bopp day jàkk ak yeneen situation yu ko laaj ba ci biir mbas mi gis nga biñ tolloo fenn fii génn na wax ak askan wi loolu ñu ngi koy xaar bu yaakaaru nag lu tax xaar bu yaakaaru ndax yu njort ci lim ñu miinal kenn mënta netti nag géntam waaye lu ñu xam daal mooy lim ñu miinal mooy loolu du génn bidaaw li passé njàngat ci li passé ak naal pour li ñëw àdduna nag loolu la kon li sax ma ne benn fan tontu mu ngi ci li mu jot a def mooy gis nga ne am na jafe-jafe yoo tudd nga mbas tudd nga corona bi rawatina wàllu koom-koom tudd nga mbëkk mi pour xale yi li tax ma ne la benn fan tontu mu ngi ci li mu jot a def mooy gis nga président de la république fi mu teg wàllu mbéy dinañ ci ñëwaat xëy na léegi rawatina horticulture lan mooy mbéyum noor wala mbéyum biir waaye nit ñee ko tuddee noonu man li ma jàpp mooy mbéyum waxtu wu nekk la ndax ñu ngi am ay légumes nawet buñ ko béy loolu nawet duñ ko am kon mbéyum nawet la noor bi nag la gën a fës waaye tur wi dëppawul ak li am mbéyum waxtu wu ne la lu tax ma jël ko moom mooy da nga tudd mbëkk ban solution le président yëkkati ak nguuram pour saafara li ëpp ci jafe-jafe xëy yu ndaw réew mi du mbéy mais man mbéy est-ce que yow mi nekk ci réew mi ak man jàpp nga ne loolu mbéyum nawet la war a doon mbéyum suuna mbéyum gerte baax na doon nag mbéyum basi mbéyum ñebbe mbéyum saaño man fooguma ko man yooyu nag am na solo ndax dina di def li ñuy wax assurer li ñuy wax subsistance maanaam askan wi am lu mu dundee waaye xale bi nga bëgg a bàyyi ci kaw ga ne ko des fi di béy jël mbéy nga def ko métier du mbéyum nawet nga ko naan jàpp ci mën naa bokk nag ci li nga ko naan jàpp ci waaye mënut a doon moom rek kon du fa toog ndax d'abord mbéyu ñetti weer rek la muy benn mu des kon juróom-ñeenti weer yu mu war a toog ñaar la muy jur moom xeetu mbéyum nawet solo ba toll lu jaral ndaw tey nag laa wax nga xam ne bëgg na am wifi bëgg na am téléphone bu baax bëgg na solu mu rafet bëgg na am soxna am kër du mbéyum nawet boobu nga ko naan des fi di ko def te mu toog fa déedéet man gëwuma loolu man waaye li ma gëm mooy bu dee ni ko président de la république defee moo tax ma ne la tontu bi mu ngi ci li mu jot a defagum mooy yëkkati plan Sénégal émergent yëkkati programme bu ñuy wax PRACAS dooleel mbéyum noor dooleel mbéyum nawet ba nawet bi bu yàlla wuy see te mooy nawet bi passé ndox mi bari ñu ñor la lu bari balaa loola sori waxuma sax jeex ñu dugaat ci mbéyum nawet mu dabbali jàppale ba ñu ñorle lu ñu jaay ci réew mi ak lu ñu jaay bitim réew parce que ñun dañuy exporter mais bu boobaa mbéy day daal di doon métier ci ndaw loolu métier mooy yëngu bi ngay def li ëpp ci at mi waaye métier moo nga xam ne congé bi moo ëpp yëngu bi mën nañ ko tuddee métier te loolu mooy nga ne ko defal mbéyum nawet moom congé bi moo ëpp ndax juróom-ñeenti weer la yëngu bi ñetti weer kon mbéy comme métier
mooy nga occuper le plus clair du temps maanaam lu ëpp ci jotu nit ki nga occuper ko muy def mbéy moom nag mbéyum noor moo ci ëpp kon moo tax ma ne la gis nga ni mu doolelee mbéyum noor diggante 2012 ak léegi waxuma fi ñu toll ndax kenn mës na ko toll loolu moom kenn waxu ko waaye kenn mës ta njort sax ni dees na fa toll ndax mbéyum horticulture ay la yéwén nag ci président Macky Sall lañu ko xam pourtant yàgg na fi depuis tubaab yi ñu tax ñu tuddee woon région Ndakaaru Cap Vert mbéyum fleur la woon mbéyum lëjum mbéyum fruit kon yàgg na nag kon doole ji ak solo bi horticulture am nekkul 2012 la ko soog a commencé am déedéet naka jekk daf koo judduwaale maanaam ay mandarga la ci xeetu mbéy moomu mooy dafa am ay rendement yu mag da ngay béy ci benn hectare am 20 tonnes ak juróom ba fanweeri tonnes loolu mënoo ko am ci beneen mbéy njarteli kilo mbéyum noor moo ëpp tut njarte kilo mbéyum nawet muy ñaar diñ ko may noor bu tàng bi ak noor bu sedd bi boo béyul nawet it di nga béy ñaari yoon ci at mi bu dee béy nga nawet muy ñetti yoon beneen mandarga ñeenteel mandarga mooy légumes yooyu ak fruits yi ci la ferñeent yi ndar képp wér gu yaram maa ngi ñëwaat nag ci Covid bi fa la ne vitamine ak minéraux yi nga xam ne boo buggee wér di ab séeréer moom ngay xewloo fa la ne bu dee ab tukulóor nga nekk nag nga xam ne xëy na kol bi fees rek moo la intéressé mën nga jël suuna mën nga jël yu ni mel kon li mu bëgg a foofu mooy alimentation bu équilibré ci légume la nekk ak fruit kon xam nga won naa la ni bu dee xëyu ndaw yi nga bëgg a saafara la ca ëpp mënta génn mbéy waaye man mbéyum waxtu wu ne mbéyum noor nga ñambaas ba mbéyum nawet kon nee naa la loolu le président yëkkati ba mu fi nekk ak léegi ba ñu yegg ci production jóge ci 905 000 tonnes yegg ci 1,624 000 tonnes ci 2019 ci légumes ak fruits. ndax tey mën nañoo jàpp ne ndaw ñi dina nekk lu yomb ndax ñu mën a dugg ci li nga xamante ni moom mooy mbayum li nga xamante ni mooy l'horticulture. tout à fait dina war a yomb te dinaa la wax fi ma ko teg mooy xëy na ñu defal ko seen bopp wéet ca du leen yomb ndax ay la yéwén mbéyum noor ni mu bëree njariñ sa laaj bi am na solo ndax permettre na ma leeral loolu noonu la laajee tuuti moyen kon xam na ndaw lii nga xam ne amul moyen bu ca wéetee joxoñ bi nga koy joxoñ du ko mën a def lu tax ma laaj tuuti moyen ndax il faut nga am bu dee ab teen nit nag di nga ko gaslu bu dee ci gox bu amul ndoxum déeg wala ndoxum dex mu war laa dikk dara bu dee toolu noor la ndax jur géeg yooyu il faut nga aar ko il faut mu am néew ne bu amul mérite mu am grillage kon frais dikk na il faut mu am moto pompe buy pomper ndox mi ci teen bi di ko def ci bassin bi muy jóge ci bassin bi di dem moo xam goutte à goutte moo xam beneen xeet di dem ci tool bi kon énergie ñëw na moo xam courant wala gasoil buy doxal groupe ba kon xam nga yaa ngi bëgg a dugg ci ay frais loolu nag moo taxit boo ñorlee am ca loo nga xam ne loolu dina génn te nga des lu woom kon waaye pour dikkaat sa laaj bi kon xam nga il faut am ku gunge jeune boobu foofu la président defaat it xéewal kon ginnaaw ba mu jàppale béykat yi ma la wax noonu ba ñu ful production yi yegg ci 1,624 000 tonnes te jóge woon ci 905 000 yóbbu exportation yi jóge ci 56 000 dem ci 122 000 en 2018 ful bu nekk mu nekk ay yoon yu bari loolu béykat bu ndaw bi la jàppale kii def agro business ak yu ni mel waaye kon il faut ñu ñambaat ci loolu nga wax waaye ñambaas na ko ci naka indi na DER mooy délégation à l'entrepreneuriat rapide ma yokku ci nag pour les femmes attention et les jeunes nii DER rek la ñuy wax dañoo faral di wax DER/FJ mooy DER F mooy femme J mooy jeune pour lan comme banque yi fi ne ni ñuy leblee dafa diis
nañ la laaj garantie il faut nga am titre foncier wala kër gu baax wala oto wala leneen ndaw amul loolu. banque yi fi ne it li ci ëpp dañuy am seen bénéfice seen intérêt bi ñuy teg ci li ñu lay lebal dafa kawe ñii 10 ñi gën a néewle 12% ñii 15 am na sax mutuelle yu dem ba 18%. mais loolu bari na loolu mooy daanaka li ëpp ci li muy am da koy joxe war kon loolu xam nga dëppoowul ak xeetu financement bu ànd ak ndaw lu bugg a jël mbéy def ko métier kon DER laajul garantie te taux bi intérêt bi passé wul 5%. te dina ñamay diir pour nga mën a liggéey am soog a commencé fay kon jumtukaay bu dëppoo la ak ñoom am na ku ko yor maa ngi digle ñu jëblu ci moom suñu xarit Pape Amadou Sarr xam naa ne lu mu man te la mu man nag ay la yoon bari na dina ko def pour ndaw ñi ëpp am financement waaye du boobu rek de yaa ngi dégg soxna Zahra Iyane Thiam yore ministère bu économie solidaire ñoom dañuy jàppale jigéen ñi ñoo ci ëpp waaye aussi ndaw ñi kon ay financement yu dëppoo condition ndaw ñi am na fa ANPEJ mu ngi fi dégg nga ko Prodac mu ngi fi dégg nga ko ministère de la jeunesse am na yeneen i projet yoo nga xam ne jàppale ndaw ñi ak jigéen ñi moo ko tax a jóg ministère de la femme projet yi ñuy wax autonomisation des femmes ndax femmes yi nag waxuñu femme adulte rek kon femme jeunesse féminine aussi maanaam ndaw ñi ñu jigéen ñi kon ña nga ca maanaam daal li ma bëgg a wax président wuutale na kuréel yi ak projet yi ak programme yi nga xam ne seen liggéey mooy gunge ndaw ñooñu nga wax pour ñu mën a am toolu noor mën a am moyen yu ñu ko defee kon ñu ngi santaane benn service yooyu luñ ci defoon nañ ko yokk waaye ñaar ñu ngi xiir ndaw ñi ñu dem ci structure état yooyu pour jëli fa loolu fi may daanale ci jàppale boobu nag fii ci suñu ministère bi la mooy fii am na ñett ba ñeenti programme yoo nga xam ne professeur Moussa Baldé ministre de l'agriculture moo ko yëkkati mu am financement yu woom yoo nga xam ne jàppale ndaw ñi pour ñu béy rek moo ko tax a jóg mën naa jël projet bu ñuy wax Agri Jeune tekki ndaw ñi ci wolof noonu la projet bi tudd fii ak juróom ba juróom benn at projet boobu ndaw ñi rek lay jàppale am na projet bu ñuy wax Proval mu ngi fii ci ministère am na projet yu ñuy wax Paysan fii ci ñaay bi lay yëngu ñun ñi ak coordonnateur projet bi ñoo ko yore muy direction horticulture am na projet yu ñuy wax PAPSEN yooyu it ay ferme maanaam ay toolu dër lay defar pasa lu ma kaf bare nañu kon ku jaar ci ñun ñii di wax daañ la jokkaleeg ñi yore programme yooyu kon li may tontu foofu mooy sa tontu mooy waaw ndaw ñi buñ ko bëggoon ndax yomb na waaw ndax jumtukaay président yëkkati na ko def fa ay financement ci kuréel yu wuute yoo nga xam ne jàppale ndaw ñi ak jigéen ñi mooy seen liggéey kon ñooñu ñu nga ca waaye ñi may waxal te ñu bari lool di suivre Khass TV maa ngi leen di digal it ci biir ndaw ñooñu ak jigéen ñi ñu jóg xëy na defoon nañ ko mais ñu gën a jóg jublu ji yegg ca bërëb yooya laaj ay misaal ci ni ñuy jotee ci jàppale yooya bu dee ay ANPEJ am nañu ay représentants ci région yi bu dee projet yi ma lim ay Proval ak yooyu am nañu ay représentants ci région yi bu dee ministère de la femme naka noonu kon bu dee Prodac jeune moo ko yore Pape Malick maanaam buntu ya daal ubbeeku na waaye nag fekk daje bi amul it jàppalante bi du yomb kon maa ngi leen di xiir ñu jublu it ci jege structure yooyu ñu mun leen a jàppale. am na solo ay kàddu yi nga xamante ni Macoumba yëkkati na ko ngir indi leeral ci jeunes yi nga xamante ni bëgg nañ lu mel ni financement wala ku leen jàppale jëm ci li nga xamante ni moom mooy seen wàllum liggéey ci secteur bi nga yëngatu di l'horticulture ñu gis ne da ngeen di def li nga xamante ni moom mooy exportation maanaam mu jël meññeefu réew mi di ko yóbbu bitim réew di ko fa jaayee wante dañoo nemmeeku ne fii ci sunum réew lu ci mel ni produit yi lu mel ni ay légumes wala ay fruits lu ci mel ni xaal rek fi mu toll ni jamono ji gis na ni mu baree ci réew mi te bu jàllee rek jàll na bala ñu ko amati déwén bari na ay produits yu mel noonu ay aliments yu mel noonu ci biim réew ana lan mooy jafe-jafe secteur bi ba tax ne
produit yooyu duñ ko mën di faral di conserver ba at mun ko bëggee ak heure buñ ko bëggee mën ko faral di am fii ci sunu réew mën ko jëfandikoo. laaj bu am solo wax nga dëgg beneen doole bi horticulture am solo bi mooy à part ñuy ñorle li ëpp ci li ñuy xewloo ci ay légumes ci réew mi en tout cas légumes yi gën a am solo nga xam ne moom la Sénégal yi di gën di utiliser muy soble ak pomme de terre bu ci nekk ci ñoom ba juróom-ñetti weer pomme de terre sax daaw dem nañu ba juróom-ñeenti weer liy ñore fii la ñuy xew te ñaar yooyu ma la tudd liñ ciy ñorle ëpp na suñu soxla ci at mi kon soloy sa laaj dikk na jafe-jafe yi heureusement président comme bokk ci pap bi mu yëkkati ci priorité saafara loolu bokk na ci jafe-jafe yi kon lan la mooy dencukaay ba nga xam ne boo jëloon soble ak pomme de terre liñ ci ñorle mën fee des at mi yëpp ci ay chambre froide ay bërëb yu sedd comme ni ko yeneen réew yi di defee yu ci mel ni Hollande tey ku jënd pomme de terre ci àdduna bi li ëpp moo la ko jaay te benn campagne lay béy pomme de terre soble maanaam mennu mbéy la mën a béy mu dem ci ñett ba ñeenti weer te loolu dina ci dund at mi yëpp ba jaay ci ñun suñu soble yi ci ëpp Hollande lay jóge ba jaay ci àdduna bi nu muy def da koy denc kon solo laaj bi mooy kon foofu jafe-jafe bi woon li tax ma ne woon nag mooy comme financement programme bu ñuy wax programme national de relance de l'horticulture président moo ko santaane ministre de l'agriculture def ko wóoluñu ca ñu ànd ca ak moom liggéey ca ba président validé ko programme boobu bu ñetti at yi muy luy dooleelaat mbéyum noor bokk na ca saafara yi njëkk a joxoñ ñun mooy nguur gi ànd ak privé bi parce que rek aussi liggéeyu privé la te yow mii bokk nekk Xaas TV boo amoon benn chambre froide bu mag def ko fii ci ñaay bi nii di jël seen soble ak seen pomme de terre di ko fa indi nga leen di dencal dañ lay bëgg di fay nga gis ci sa bopp ñoom daañ ci gis seen bopp ndax dootuñu wanteer soble bi ak pomme de terre bi te dootul nëpp day bàyyi ba waxtu bi marché neexee ñu génnee ko ci chambre froide bi dem jaay ko am ci bénéfice sénégalais bi comme yow ak man ñi nga am na ñoo nga xam ne ndab li rek moo leen boole soble ak pomme de terre ñoom ñu gis seen bopp ndax prix bi du jóg yenn jóg yi du toll nii pomme de terre wala soble importé ndax ñu ngi ko dencoon fii kon yow di nga ci gis sa bopp ndax yaa tabax loola béykat bi dina ci gis boppam ndax du wanteen njaayam sénégalais bi consommateur bi dina ci gis boppam ndax prix bi du seer kon xam nga créer ay dencukaay moo jiitu ci saafara yi kon laaj bu am solo boo laaj lu tax ma ne le président yëkkati na ko programme boobu ñu yëkkati nga xam ne président muy PAP 2A bi priorité bi dégg nga ko président mbéy la jiital teg ci wér gu yaram moo xam ay garab moo xam ay bërëbu fajukaay ak motiver personnel bi teg ci affaire napp ak càmm teg ci affaire énergie ak yu ni mel donc kon président nee na nañu def loolu priorité defee ko nag ci partenariat public privé comme privé yi ñoo ko waroon def waaye dama leen faral di tooñ privé Sénégal moom li ci ëpp béton rek immeuble dinañ bëri wecc nag yàlla na yokk loolu te jig leen ñu murloo ko ak seen njaboot waaye ci ñoom rek la yem de loolu mooy problème bi alors que bu dee mbéy njëriñ li day yaatu depuis surga ba borom tool bi kii wit transporteur bi soxna si jaay fële ci marché Castor ci tablam grossiste bi détaillant bi ci gàttal bu mbéy doxee lépp dox kon secteur privé bi na gën a dugal ay moyens ci mbéy pour que mu gis boppam gaa ndax njëriñ lu bari mu ngi ci waaye yu ëpp ci doomu Sénégal mën a gis boppam ci liggéey bu muy def kon woo nañ leen ci ñu jege ministère bi pour gungewanteeg moom ndax ministère de l'économie du plan et de la coopération ministre Amadou Hott indi na ay jumtukaay ay façon jumtukaay yu ñu mën a gunge privé yi ba ñu am financement yu mag
mën a financer loolu nguur gi it ñëw géew am lu mu ca def jëlee ko ci programme horticulture boobu mu la wax kon xam nga solution bi war naa gaaw ndax nguur nag amul marché nguur amul usine nguur amul chambre froide privé mooy yëngu nguur gunge ko nguur amul tool kon day gunge ñiy béy di gunge ñiy jaay di gunge ñiy denc ak yu ni mel kon wax dëgg yàlla loolu ñun jàpp nañ ne ñu ngi ciy jaajëfal président de la république waaye ñu ngi ciy def appel profiter ci sa micro bi appel secteur privé pour mu ñëw investir ci loolu pour que nag aussi jeexital bi ci mbéy mi ku nekk gis nga ren bu ñu normélewul ci waxin ci wàllu koom-koom ndax Covid mbéy mee nar a tax kon jafe-jafe am na koom-koom gi daanu na waaye normélewul te bëri na gox-goxaan ak réew y compris sax pays développé yoo xam ne koom-koom ba dafa normélu ba lu ko yëkkati waat sax mooy wax ja kon gis nañ solo bi kon bu ñu dabbalee loolu ci noor bi di ñëw ñor la lu bari dina dimbale aussi koom-koom bi non seulement mais dimbale xeexum mbas mi yal na fi gaaw a jóg lu tax ma wax ko mooy wax nga ne mag ñi la gën a yab lu tax mu gën leen a yab ñun duñu médecin mais liñ ci njort mooy ñoo xaw a gën a lompoñ maanaam seen yaram moo gën a néew ndëgër laay bu tax na bu leen songee mara d'Italie faral na di leen sonal waaw kon boo développé loolu légume ak fruit gën a yaatu ci ñam yi sénégalais yi di lekk dina indi ndëgër laay ci wér-gu-yaram li ñuy wax nutrition dina yokk qualité nutritionnelle bu dund bi moo tax président dafa wax sécurité souveraineté alimentaire et nutritionnelle moom la wax maanaam ñu jot suñu bopp ci wàllu dund waaye ban dund bu ñoŋ loolu dina tax ba kon feebar bi mën naa cee jaar dellu ginnaaw en plus koom-koom googu ma wax loolu daal bokk na ci li tax ma jàpp ne sa laaj boobu am na solo waaye tontu baa ngi noonu. kàddu yi am na solo dañ koy daal di jeexalee rek ak at mi ndax gis nañ ne at mu bees bu nekk bu ñëwee cim réew bërëbu liggéeykaay ñu si bëri dinañ fas yéene ñoŋalaat li nga xamante ni moom mooy seen bërëbu liggéeykaay gis nañ recette douanière yi nga xamante ni génne nañ ko lu tolloo ko 1000 milliards indi nañ ko ci li nga xamante ni moom mooy kopparu réew mi ndax mun nañoo jàpp comme que agriculture bi mel na nen nii ci diwaanub Sénégal ndax mun nañoo jàpp benn jour ñu xëy rek ñu ne recette agriculture daal moo yor réewum Sénégal. jërëjëf loolu gis-gis la ñaan la moom laa ko jàppee waaye dafa dëppoog dëgg li ma ciy wax mooy ñu ngi ci yoon woowa waaye li may njëkkee mooy bu loolu amee moo war a am bu amul moo war a am pour réewum Sénégal ndax réew moo gis dafa am li ñuy wax ci tubaab avantage comparatif maanaam cëslaayam ñii or la ñii pétrole la ñii mbay la ñii yeneen fànn la ma jox la exemple Côte d'Ivoire dooleem ba tey mu bokk ci njiit yi wala mu jiitu à part Nigéria ci Afrique ci wàllu koom-koom mbéy la wala man xeetu mbéy duggul ci mbéy yëpp fi mu nekk bu ñu soxlaa soble dañ koy importer sax ci Sénégal woccee ñu ko xam nga lu tax parce que nekkul ne soble mënu faa ñor de déedéet waaye condition yam fay ñoree fii la ëpp avantage ci ñun la gën a yomb climat ya fa am wuuteeg bi am fii ñun la gën a yomb ñu béy soble mu bari béy ko béyaat ko beneen ba mooy njëg la am na solo fii nag mais boo ko méngaleeg seen café ba ak seen cacao ba soble du dara ci ñoom mu tax nekkul dañ koo tëlee béy mais dañ ko faa ne ñukk ne soble mën nañ koo jënde liy jóge ci cacao café bi door leen foofu bu baax gaañi milliards yi dikk ñu jëndi soble Sénégal ak feneen loolu lañ tuddee avantage comparatif ku réew mu ne dafa am fu sa lu doon sa cëslaay foo ne fa sa doole fa la ëppee mais da nga koy daal di songu jël fa le maximum fajee li nga amut
mën a am autonomie kon moo tax ma ne bu amee moo war a am bu amul moo war a am waaye heureusement ñu nga ca yoon wa mas mi xawoon nañoo teggi yoon wi waaye mbaaxu président de la république mu jël ay milliards dugal ko ci kaw gi 60 milliards juróom benn fukki milliards ci jiw ci engrais ci joxe ay matériel agricole pour mbéy mi gën a yaatu suñu borom wàll si nag sotti ñu ndox mu bari macha allah wan ko ne ko woy jaar baax maa la gën a baax fop kon yàlla aarandi nañu ci lool kon ba ndëgër lay am na ba koom-koom bi nar mooywul kon est-ce que waruñoo jóg gaaw def ko ni combat su ma jumul ëmb la woon seen ak Gris Bordeaux mooy dóor yu métti xaw ma daanooti na woon wala déet waaye daal ñett woon na ba jógaat gaaw ba daan ko misaal boobu laa bëgg a jël mooy mbas mi laal nañu lool waaye nërmeelu wuñu waaw ndax waru ñëw gaaw nag jógaat ak doole ba daan ko loolu la président woote loolu mooy PAP 2A kon nañu ci daal di taxaw ci naka tey noor moo xew nañu dooleel mbéyum noor mi te waajal nawetu déwén incha allah pour que ñetti at yi di ñëw muy 2021 2022 ak 2023 nga xam ne mooy diiru PAP 2A ñu ñetti waat taxawaay bu dëgër ba mën a jëm kanam pour que li ñu rawee woon ñeneen ñi ñu continuer di leen ko rawee ndax gis ngeen ni ci àdduna yi ci wàllu paj mi wàllu xeex corona bi ci ñaar ñi jiitu ci àdduna bi lañ bokk loolu dafa war a am jeexital ci suñu koom-koom ba ñeneen ñi buñ jógee balaa ñoo taxaw fekk ñun romb nañ leen loolu nag li koy mën a tax mooy ñu dooleel mbéy mi wala boog du ma sax ñu dooleel mbéy ndax dooleel nañ ko ñu continuer di ko dooleel ndax fiñ ci toll nag baax na de sore na de waaye mën nañ faa romb fuuf ndax li ñu am ci suuf li ñu am ci climat mën a béy ay yoon ci biir at mi li ñu am ci ay ndaw li ñu am ci ay borom xam-xam yu jëm ci wàllu mbéy góorgóorlu nañ bu baax ci mbéy mais li ma gëm mooy war nañoo xeeb lool li ñu defagum ci mbéy te ñëpp di ko rafetlu dañ ko war a xeeb pour que bañ a seet rek ñorle li ñu doy suñu jun déedéet loolu du ambition sa bët yaa ngi ko war a teg ci ñorle ay yoon li nga soxla pour que li nga soxla nga jël ko li ci des nga jaay ko bitim réew mu indi koom-koom gu bari bu ko defee li nga tële woon ci yeneen fànn yi yëpp di nga ko mën a am pétrole la gi ñëw nii ma profité yan dikk ak jàmm mais pétrole boobu nga xam ne noir laa ko tuddee dañ ko war a verdir maanaam dañ ko war a soppi la cay meññee laa bëgg a wax ci alal dañ ko war a jël xëpp ko ci mbéy mi mu nga xam ne mooy pétrole vert noonu laa ko tuddee suñu pétrole vert pétrole ci valeur vert ci dëppale mbéy ak koom-koom waaye mu yàgg nag mu sax ndax pétrole ndox la teen bi mën naa ŋacc waaye mbéy moom séentuwuñu ndox ŋacc ci àdduna kon fekk ndox mu ngi am ñuy def am ay moyens ñuy ñorle te fekk ñu ngi ñorle daañu am dund daañu am koppar yu jóge ci njaay mi ñuy jaay li ñuy ñorle te mu ëpp suñu soxla kon daal sëñ bi waaw koom-koomu réew mi ci mbéy la war a tëdd lalu bu dee bâtiment la ma ne fondation bi mbéy mi la war a doona ni dina nag ko nag ndax gis-gisu président de la république ndax ñi fi jaar ñëpp góorgóorlu nañ ci waaye ay la yéwén lim ci def muy président Macky Sall kenn waxuma mësu koo def loolu leer na waaye kenn mësu koo xalaata def kon nii ñaan ñun mooy na loolu sax te ànd ak dabbali ak baral yokku lool waaye baral yokk ga waaye yokk ga nag ci li ma xalaat mooy na ëppee ci mbéyum noor ndax tey bu doon kër ma ne moo gën a néewle ci jàppale bi te moo nga ëpp njariñ ci réew kon comme am na ay béykat yu ndaw ci mbéyum noor ñoo ci ëpp deer du ñu am sax hectare genn wàllu hectare wala yées genn wàllu hectare ñu ci am ay rendement yu mag
ñoom it nañ leen gën a jàppale ci wàllu matériel yi ñu jiyee yi ñu béyee ci wàllu jiw ci wàllu engrais ak jàppale leen it ci yu yombal seen jokkaloog bitim réew ci wàllu exportation kon daal jàpp naa ne yoon woowu ñu ngi ci xanaa baral ko rek wéyal ko d'abord te baral ko moo ca des. mu mel ni li ñu amoon ci waxtu jeex na waxtu wi daanaka xoj nañu di fàttali rek ne ki nga xamante ni moom mooy Macoumba Diouf nekk directeur de l'horticulture nekk tamit maire de Latmingué la ñu àndaloon ci jataay bi dañ koy bàyyi rek mu tàggatoo ko mbokku téléspectateurs yi koy seetaan. jërëjëf pour tàggatoo ak mbokki téléspectateur internaute yu Khass TV li may wax mooy ginnaaw ba ma yeesalee cant ak ngërëm ci ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu jox occasion bi di féliciter ak leen encourager seen liggéey li ñuy wax mooy ñaanal waa Sénégal yi nekk ci Sénégal ak yi nekk ci bitim réew atum 2021 bu jàmm at moo nga xam ne jàmm ja day dooree ñaanu xaas bu nangu mooy ñu tàggoog mbas mi di coronavirus mooy ñi fi génn àdduna ndax moom wala ndax leneen suñu borom yërëm leen ñi tëdd ndax moom suñu borom saafara leen ñi ci jotagut suñu borom musal leen ca ba ndëgër laay li ñu jot a am ci nawet bi ñu passé ñu mën koo jëriñoo koom-koom bi jaar fi jëm kanam kon ñu ngi ñaan di wax meilleurs vœux pour sénégalais yëpp di wax ne ginnaaw nag mucc ci mbaas mi te wér rek yàlla na ca xewal yu bari tegu di ñaanal nag président de la république président Macky Sall yàlla wéral ko bàyyi ko xelam kattanal ko ndax nag li ñu dal ci moom mooy li ñu dal ci gaal gaag borom gaal gaag ki ci gaal gi ak ëmbam muy ñaanal ëmbam mucc te mu war a ñaan gaal gi mucc pour que gaal gi bu muccee mu mucc ëmbam mucc kon loolu la ñu dal ci président kon jàmm ji yal na land ci réew mi waaye yal na ci njëkk ndax loolu mooy kaaraange suñu réew moom ak gouvernement ak mboolem ñi yëngu ci réew mi di daal la ñu doon wax di gërëm bu baax di sant